لك الحمد يا مولاي من كل نعمة ومن جملة النعماء قولي لك الحمد وصلى الله وسلم وعظم وكرم ومجد على خير خلق الله وأكرم عباده سيدي وحبيبي وقرة أعين محمد صلى الله عليه وسلم بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما ني ñep di ziyara ñep di balu haq ñep di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ci mbaxam ak yermandem yalla nañu yalla jéggal bépp bakkar buñ mësa def yalla na yalla xii ñu ci bopam te nangul ñu jaamu gi xeeb gi ñu xeeb suñu bopp nag ci nuyoo bi dañuy jël suñu kilifa gi suñu sëriñ di Cheikh Abdoul Fattah Sall ci làmmiñam mu nuyu mbooloo mi nga xam ni ñépp tey ñëw nañ ngir teewaayam salaam ak rahma ak barke yal na ko yàlla def ci jataay bi fii imam Babacar Diop rek daanale lay sofe ndax bi muy wax ba tudd imaam yi ak la mu wax ca tumuranke ga ak lan leen war a defar suñu sëriñ ba nitu yàlla ba Cheikh Abbas Sall radiyallahu anhu daf ni woon ànd ak rôle bi jàngalekat di def ànd ak taxawaay bi nitu diine di def yépp moom nee na li ko gënaloon mooy ni bu ca paree kam ko defal moom moo koy fay nee na bu sañoon moom sëñ Abbas ndax ci yaram la mu ni su may jàngal nit au lieu moom mu fay ma la ma ñaan yàlla man ma fay ko ngir nangu gam nangu ñëw di jàng diine wala di jàng alquran te sëriñ Haadi radiyallahu anhu dafa wax ni kuy liggéey ba weer dee ñu fay la nga dee fayun la perte nga wallahi nee na kuy liggéey ba weer dee ñu fay la nga dee fayun la perte nga te ñu ëpp nag léegi problème bi mooy ci yarkat yi ci jàngalekat yi ci borom xam-xam yi ci yi aima yi ñi ngi fayeeku mu jural leen dun amati dara ci yàlla ndax ixlaas amatu fa mbokk yi kenn fayul yàlla fayul du am te yàlla moo dige fay te nee na dina fay te am na fay te lu mu wax def ko laa yuxliful miaad kon philosophie boobu sëñ Abbas amoon lay woowaat sama bopp woowaat ci ñépp ñu indiwaat ixlaas ci mbir yi liggéey te yàlla tax wallahi dara fayeeku ndax sëriñ Haadi da doon wax ba tey ni ki lay jox añ moo gën añ kon sàkkul ngërëmam ba am ko soo ko amee di nga am ngar ak lu ko gar mu ni ki lay jox añ moo gën añ wala déet añ bi nga tiim mu neex lool ak ki la ko jox koo war a gën a fonk mu ni kon nag ki lay jox añ moo gën añ te kooku mooy yàlla mu ni sàkkul ngërëmam ku am ngërëmu yàlla nag di nga am ngar ak lu ko gar yaakaar naa ne baykat yi xam nañ ko kon côté boobu alhamdulillah beneen bi mooy ci njàngale sëriñ Abbas ba tey mooy ni ñun aima yi xoolal sëriñ Abbas nam tolloon ci yàlla xoolal sëriñ Haadi nam tolloon ci yàlla ba ci seen mujj dund ku ñu yëg ni quraa la ñoo la déglul ma jàng faatiha fan la amati ci ñun aima yi li sëriñ bi wax léegi ci formation imam yi mais imam bu ñuy formé kooku fierté bu ko gën a rëy amul nga taxaw ci kanamu mbooloo mi da ngay jiite loo war a jàng muy faatiha kan moo la wax yow mi may déglu sa faatiha wér na foo ku la ko wax ijaaza boobu foo ko jële yow min ni yow la nga ni waaw nga taxaw ci kanam minbar bi ni may jàng faatiha jiite nit ñi jiite julli waxuma alquran yi la ca topp mais faatiha bi ngay jàng est-ce que yaa ngi dem ci ñi nga jàpp ni ñii ñoo la gën a wér àlluwa nga nafar ko fa ban imaam a koy def léegi ci ñun te xatta imaam yi même boo demoon ci bilaadul arab yi imaam yi buñ toogee weer ñetti woowaat leen ni leen jàng leen ñu dégg ñoom ñëpp ay waajal seen bopp
ñun fii ban imam la ñuy woo di ko waaj te wallahi commencé ci man tey boo woowoon sëñ Bousso woo sëñ Lamine Sall woo sëñ Hadi Touré woo ñeneen ñun saal bii ñu jàng Fatiha maa njëkk a daanu est-ce que kon jotut ñu delluwaat ñun ci yooyu Cheikh El Hadji Omar Fouti radiyallahu anhu nee nan mësul julli lu may nafar na Fatiha ak baabu sahwi ak nam tolloon ca yàlla kon mooy ñaareel bi ñetteel bi mu koy tëje nag mooy yàlla waxoon ni mbooloo mi umma lan gis nga jullit ñi benn xeet lan tey bi ma toogee ba léegi di xool ma ni suñu xeet wii lan lañ war a liggéey aw xeet nag dañuy bokk lépp moo tax ma dee léegi Abdou Fattah ni ko imaamu alxayriya bi ma gisee njuga def groupe bi ma ni liggéey bu rëy war na jot ñuy dajale xool ay programme yoo xam ni imaam yi ñoo dajaloo tey lu ñu dajale mooy ni woo ku mel ni cheikh bii ci wàllu xutba li muy wax mu formé ñu woo ku mel ni sëñ Haadi wala keneen ñu ne imaam yi nañ jàng alquran ñépp a war a jàng alquran waaye wa wallahi imaam yee ci jiitu ñépp a war a jàng alquran wa wallahi imaam yee ci jiitu ndax Sénégal léegi am na bëri na fi imaam yoo xamante ni bi koo fi jàngaloo xisb benn xisb alquran bu tegaloo du la ko jàngal te ni ñooy imaam yi kon nuñ koy tànnee yéen ijaaza la alxayr yi war na ci liggéey yu baree bari ci former imaam ci xutba bi ci wàllu maxaarib bi ci leneen li ndax mag ñi nag na yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon lañ def mag ñi jàngalul ñan yoroon dañ leen formé woon jàngal ndaw ñi waaw yonent bi dafa formé woon mag ñi jàngal ndaw ñi fi àddina toll nag mag ñooñu leen joxoon jumaa ñu ragal yàlla baax lool liggéey li ñu liggéey waaye bi jamono toll nag léegi jàng dafa jot bu ko defee nag jamaa bi loolu war na cee liggéey lu bari jërëjëf Abdou Fattah ak ñi ko wër ci lii ñuy joxe ak di ko defar mooy ne Ramadan na ngi ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam ca waxoon yéen a ñu ko gën a xam waaye otoraay buy jub gaar day sone sëñ Abbas fonk gam fonkoon koor ak weeru koor bu koor ñëwee rek ci réew mii amul ku dul xaraat kër sëriñ Abbas Sall yàlla rek moo ko defal weer wu ne ak ka ñuy xalaat bis bu ne ak ka xel yay daj mais koor bu ñëwee képp kuy fréquenté juma sa xel kenn lay daj mooy waa kër sëriñ Abbas Sall te la leen ko waral woon mooy ni jël lañu am rek bokku ko ñépp ndax yéen alquran moo ñu nettali ni bu ñu faatoo tumuranke dugg sa biir bàmmeel li ngay def ci jaamu yàlla yépp lii njëkk a ñëw def intervention ci biir bàmmeel mooy sarax ni mu lay walloo ci àddina noonu la lay walloo ci alaaxira kon nag nañ jël li ñu am it joxe ko maa ngi tëj waaja dañ koy yoreel 10 junni njuga mu daan ne waa ji ñëw di ko fayeeku jox ko 30 000 mu ne ko lebaloo ma woon 30 000 50 laa la lebal waa ji lijjanti ba 40 ni ko nag 40 000 lii laa am mu ni ko duma ko laal na mat ndax 50 000 laa la joxoon mu góorgóorlu ñett fan ñëwaat ni ko nag 45 yii laa am dimbali ma ba weer bi dee ma fay la mu ne ko na mat 50 000 laa la yoreel waa ji ni ko ah teg maa dimbali mu ne ko na mat bi mu naan ko na mat soxnaam laal ko mu yeewu naka ne day gént mu gëmmaat naan ko indil 45 yi indil fekk jeex na mooy koor gii ñu nekk bu ñu góorgóorluwul ku nekk jàpp ni dañ laa war a jox koor gi dina jeex doo joxe dara koor gi dina jeex doo bokk ci ñuy jàng alquran koor gi dina jeex doo bokk ci ñuy naafila koor gi dina jeex te doo bokk loolu nag ci message yi imaam yi war a gën a juuxe ci la bokk yëg ni koor a ngi ñëw te lu waay def boppam wa axiru daawaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh